وابلي العلم السيء والعمل الصالح الذي يكمل الأمل وابلي العلم السيء والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe wu leen yëgal di leen fàttali weeru tedd wi ñuy wax sul xexda ñu koy wax ci olof wi digg tabaski ku wax weeru tedd wi sa xel dem ci jëmm ju tedd jooju ñuy wax Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne mi ngi gën a jamono ci weer wi ci fukk fan ak ñeent ci weeru digg tabaski ci atum 1333 fa njaareem ci hijriya bis bii nga xam ne moom Serigne Touba Cheikh Saliou gën a jamono ñu ngi koy fàttali jullit ñëpp waaye di ko fàttali mbokk taalibe yëpp di ko fàttali soppee Serigne Saliou yëpp liñ ci daan amal lépp ñu koy fàttali muy njàngum alquran njàngum xasida salaatu ala nabi bu waay man rawatina xasidaam gii di xasida ak wakkaana xaqan xale naa nasul moom niin ak rabbi bi maay suluhu loolu daal bëgg nañ koo fàttali ko Serigne Saliou Mbacké ndax ku ko fàttali ku ne alquran nga jiital teg ci xasida ak salaatu ala nabi bu waay man yónnee ko jàmbaar islam jooju nga xam ne dundam gépp ngir jëriñ mes mbindeef yi rek moo ko taxoon a jóg moom Serigne Saliou Mbacké ñu bëgg leen a xamale kii ñuy waxtaane di Serigne Saliou mi ngi gën a jamono ci atum 1333 fukki fan ak ñeent ci digg tabaski atum 1333 Serigne Saliou ginnaaw bi mu gënee jamono jox yitee am njàng ak xam-xam la moo taxoon sonnoon na ci lool ngir fexee am xam-xam ndax nee na àdduna loo ko dencal la mu laaj la ko ku ne xam ne loolu mu bëggoon lépp suñu boroom may na ko mu bokk nag ci teraanga yi suñu boroom jagle Cheikh Ahmadou Bamba ginnaaw liggéeyu géej gi ba tax na Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñaanaloon ko ñaan gi أبقى لنا بفضل صالحا باغ لنا جاد بي صالحا أبقى سمسا في سماء دره يسخل منه وجهه كاليا أبقى مملا له هديا mubarakan musaan faaliyaam dégg ñaan gi Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñaan loon Serigne Saliou nga xam ne ñaan gu am la ñaan gu yéene la waaye ñaan gu sunu borom defal Serigne Saliou la noonu it la ko Cheikh Moussa Ka ñaanale woon mboolem ñi dooni saaliin ci soowu jant ak feneen yàlla na saadu seen jant bu di waa xarnu bi waaye ñaan yooyu yëpp ku ko dégg xam ne lu sunu borom nangoo ndax mooy jantub jamonoom bu neen jantub jamono nag bokk na ci ñiy leeral jamonoom Serigne Saliou bëggoon xam-xam lool Serigne Saliou yoroon ci koy rafet yoo xam ne képp ku ko rey rek di nga kawe lool Cheikh Saliou Mbacké defoon jàng ak jàngale ak tarbiya yar ndaw ñi defoon ko ab liggéeyam ba tax na mi ngi taxawaloon daara ci atam yu néew ci atum 1934 ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Serigne Saliou Mbacké taxawal daara yu got waaye taxawal daara yoo xam ne daara yu métti la te lépp moo ko yore boppam ci jamono jooja di bay di dundal njabootu Serigne Touba gi di waaye di jàngal doomu jullit ñi di leen def ci ñoom yaru diine di def ci ñoom siraatal mustaqim ginnaaw bi mu taxawee loolu di liggéey di jébbal Cheikh Mamadou Moustapha ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha mu taxawee noonu ci ginnaaw Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ci liggéey bu jumaa ji ak yoo ci aju ginnaaw Cheikh Mamadou Fadal mu taxawu noonu ci liggéey bu magam ji Cheikh Abdou Ahad Mbacké mi nga xam ne ñoo bokk lépp ci liggéey bu jumaa ji ak ci liggéey bu dëkk Serigne Touba bii nga xam ne lépp ñoo ko ànd ginnaaw Cheikh Abdou Ahad Mbacké Cheikh Abdou Khadir Mbacké mu taxaw noonu ci moom bi fi Cheikh Abdou Khadir Mbacké bàyyi ko le Cheikh Saliou Mbacké di khalife général des Mourides le 13 mai 1990 Serigne Saliou Mbacké doon khalife général des Mourides 13 mai 1990 am taxawaay bu rafet bu yaatu mu amal ci islam ak ànd kooku rakkam yi waaye ànd kooku mbokkam yi yépp Serigne Saliou yaatal daara yi yaatal tarbiya gi woote nag jox leen man ndaw ñi loolu lépp mu ànd kooku yor yoonu Mouride ci ay liggéey yu yaatu waaye yor daara yi yokkaat daara yu bari ci ginnaaw xilaafam ku ne gën ca ràññee daara ju mag jooju ñuy wax xelkoom Serigne Saliou mi ngi ci jot ci 1991 waaye mi ngi ko sanc ci 1993 mu doon fukki daara ak juróom yoo xam ne hectares yu yaatoo yaatu la mu koy woote ci at mu jot murid yépp dem di fa liggéey Serigne Touba yépp ku fa dem di nga garanti ne liggéeyal nga Serigne Touba ci Cheikh Saliou Mbacké Serigne Saliou yaatalaat lu mel ne daara yi lu mel ne biir dëkkub Serigne Touba bi ñor ko lool ba tax na mu yaatal fi ay liggéey yu am solo moo xam mu yàkkali jumaa ji ci côté yépp yokkaat sorool yi karowaat ko defaraat barabu Serigne Touba bi waaye biir dëkkub Serigne Touba bii di titre foncier mu yokkaat ci ay kilomètres yu bari yoo xam ne lépp da ko defaraat daf ko ay mbedd yu yaatu defar ci ay tali yu am solo dafa dëkk bi ba mu doon deuxième capitale du Sénégal loolu lépp di liggéeyu Serigne Saliou mu ànd ceeg di taxawu ndaw ñi yokkaat daara yi yokkaat sécurité Touba waaye yokkaat hôpital yi yokkaat lépp loo xam ne ab dëkk dina ko yittewoo rek Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké def na ko ci dëkkub Serigne Touba bii nga xam ne moom nit ku bëggoon dëkkub Serigne Touba bii la
waaye loolu lépp it yàqalu ko liggéey bu mag bi mu doon liggéey ci ndaw ñi. ku ne xam na ne ku sonnoon la ci tuut tànk yi ba tax na ku ko yittaloon la yor ay junni nit boo boole lim yoroon ci daara lim yoroon ci nit ëpp na fukki junni nit te ñoom ñëpp moo leen yoroon seenu dund seenu faju seenu col ba tax na ay daaram kenn du fa yalwaane loolu lépp mu ko doon def at mu jot ay téeméeri nit ñooy bind kaamil indil ko mu doon loo xam ne liggéey bu yaatu la bu mu def ci ndaw ñi waaye naka noonu it liggéeyu Serigne Touba bii dëkku Serigne Touba bii mu def fi lu ëpp téeméeri milliards yoo xam ne def na ko ci liggéeyu Serigne Touba bii ci ay liggéey yu yaatu waaye xilaafaam doon lu marqué loolu yoonu murit ndax liggéey yu yaatu yu mu fi amal waaye ndax taxaw gi mu taxaw ndaw ñu daara yu mu yokkaat dëkk bi yokkaat tali yi ci biir dëkk bi yokkaat lu bari loo xam ne ab dëkk dana ko soxla ba tax na Touba doon deuxième ville du Sénégal yokkaat ci ay kilomètres ci territoire foncier Touba am compte Serigne Touba doon waaye ba mu fi bàyyi fi ay milliards yoo xam ne lépp mi ngi ko sóobu woon ci liggéeyu Serigne Touba bi doon koo xam ne nit ñu soppoon nañ ko lool bis bu set ñu koy ziare si waaye loolu lépp teewoo ko woon na liggéey bi mu nekkoon mu gën caa nekk muy tarbiya di njàng ak yar gi mu nekkoon ci ay toolam ak i daaraam mu nekkoon nit ku am yitte koo xam ne amul mag amul ndaw ñëpp lay jox yitte mu nekkoon nit ku am yitte ci doomu aadama yi lu nit ndaw dala jox li yitte te it dala jox sa cër jox la yitte ku bëggoon xas da Serigne Touba yi waaye ku bëggoon Serigne Touba it bokk tax mu yokkaat yoonu murit ci ay daayira ba tax na ndaw ñëpp gën a góorgóorlu ci njàng ndaw ñëpp gën a sóobuwaat ci liggéey Serigne Touba bii gën ci amaan Pastef Serigne Saliou taxawal ay daara yu bari taxawal ay daara yi bu bari ba tax ne xilaafaam ñëpp ci liggéey Serigne Touba ndax daana woote ci liggéey yi moo xam muy ngóob yi moo xam muy mbàcc yi ak ndeq yi ba ci ruuj yi nga xam ne daana ko war ca daaram yooyu yëpp boroom xel koom kuwul ne jikkoy Serigne Saliou Mbacké la ndax ku bari woon yërmande la ci mbindeefi suñu boroom yi duñ ne sax doomu aadama yi waaye ci mbindeef yëpp la Serigne Saliou amoon yërmande ci ñoom ba tax na yërmande ji mu amoon nii waare nga gis nit ku mel noonu ci doomu aadama yi te teewit noonu la leen doon tarbiya noonu leen doon jàngaleen ba tax na képp ku génn ci moom da nga doon imam waaye da nga doon jëwrin ci fànn yëpp ci yar ak teggin ak li mu doon jàngale Serigne Saliou daal kenn amul fayam boo tax ñu koy fàttiku ci bis bii nga xam ne ci la gane woon jamono di fukki fan ak ñeent ci weeru Sul Xaada ci atum 1333 ñu ko muy dëppoog alxamis dëppoog bis bi nga xam ne ci la Serigne Saliou gane woon jamono ñu ciy jàng alquran ak xasida ak sardu xam ne bi waaye man nga yéen a yóbbu Cheikh Saliou Mbacké waaye li mu wakkaana xaqan yooyu ñu wax ak rab yi ñu ngi koy tuwa incha allah fii ak bis ba jàng ab lim nga yónnee ñu lim bi nga jàng ci numéro boobu di 76 455 13 23 76 455 13 23 kooku mooy Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké yàlla ñu ko yàlla fayal Serigne Saliou Mbacké mi ngi wuy ji boromam bisu aljuma ci weeru tabaski ci atum 1428 dëppoog 28 décembre 2007 yàlla na ko suñu borom fayal te yàggal fi xalifaam bii Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba li mu yéneen li mu naan lépp mu yegg ba li mu naan lépp mu yegg ci barke baayam ba Cheikh Saliou Mbacké ak njabootu Serigne Saliou yëpp soppe Serigne Saliou yëpp doo nga tey bi Serigne Saliou yëpp jërë ngeen def seen mbokkum taalibe Cheikh Touba Faye Baye Fall Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ànd ci groupe Khelcom communication sur internet boo xam ne liggéey Serigne Saliou yaatal ak leeral ak wane li fi Serigne Saliou fas yéene naa liggéeyee ko moom mii di Cheikh Saliou na mu liggéeyee loolu Serigne Touba moo di woy ca te du ma ci yox du ma ci dang daay du ma ci geesu it du ma taxaw lu ma dajal baax na lu ma dabit baax na waaye yóotuwuma lenn bëccuma lenn lu mu ci mënoon maa ngi ko guddi xibaar ba xaw a tas ci nit ñi kenn ñemewul di jee ma wax ko nit ñi ku nekk naa lu am la mbaalu ñàkk la kër gaa nga fes del ñu naa lii kumpala ñu jékki-jékki am oto bu génn ca kër Serigne Saliou Mbacké génn ndekete Cheikh Saliou moo nekk ca biir tëdd ca gannaaw gaa ña jiitu yëf ya leer yuuxu ya dal ñu door a xam ni sang bi génn na duniya Mbacké balla moo ñi bi